tuddi yalla ci yeb mopp do tuddi yalla ci wax tuddi yalla ci yeb mopp do tuddi yalla ci wax yeb na xamakoy may papa yalla dundala dundala dañ koy dundé suñu soro gi dem ak dik non la jaamu yalla may soko yegge tak sa non lay doxé ci yow yeug yeug rek la bim la waxé na la nahnu aqrab lepp na bi wëldi ma la gën jëgë to bu ma xol na la ko do am solo ci kon ni koy doxal gën na amatu solo kon lolé bu leer ni man ma la gën jëgë kon fo taxaw ci war na fi am kon ni ci war laaj bop mom kon mom anam na yalla la gëna jëgë sama kon yo anam dama wax ne du jëgë waxin la ndax li la gëna jëgë sa bop lolu moy yo kon du jëgë don la kon yalla wonal na du yo way man la takasa way turwi nak ak melawi dañ ko hiir ba nga fone len na te yoy dox ki ray la rek way deug deug mbir mi dulo is ne ki nan la ilaha illallah ko fum nek bi dem boko don jeex ci jëm ji bokay fek kinan la ilah la du lam ñu de lool la ci jëmuy da mom la du mom te lool la mu ne man la di way da koy dara sama tank sama wax sama nang ba lepp jeex boko operon do gis fa gis nga koku bëddu ci dal na la mu gënal baram du ko laaj na la mu ngi ni la bëtt bay dal nga jëm ko sa baram mu ngi ni wut nak lam doon bay na lo lay ki ray moy tayir bi moy tayir ñu xam batin ba ma ta kon leer gog leen moy la ñu moy wax ci yow moy deug ci yow moy gis ci yow moy yëng ci yow moy dox ci yow loolu moy tudd dund gi ma tan boko yëgé deug deug yëg da nga xamné kon ndika do ci dara mom dëgg la ma ta tawhid moy yëg yalla do tay gis ci mukk do defal yalla yow xana lu la yalla defal ni na do xane defal yalla xam moy defu yalla mo am yalla moy defé ci yow bayo mo nako def la bu jamm yi gene yalla def na do xamat len lu muy fentu helek lu ko yalla fay way no go mo nango na ak wet gu xamne yalla rek la na lolo mbokk dole bepp lu ndon sen ci kay ko yalla fay lu la ko do mo ko ak mo lay tawhid te mo lay dëgg dëgn kon bu am ñu wax mu lay xalam na ku bëgg dem ci yalla da ko liggéey sa xel xel moy tof ci bilay nital way xelit nak lu mu leer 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 xam xam ñoo gën ko mëna ci misal dafa melni tof ci bi lu mu leer leer bu fa bët nekkul day ay tosu bu jëm xel nit lu mu neex neex te xam-xam amu rek ngir na bëre ko te kon xel lu mu neex neex ak tax na xam-xam ñu gën ko neex la la xam-xam di won xel mënu ko won
deg seydou wax na lako yaral papa ya bi ay nankal bi zahiratan may shaad ma tak kay di gis na nga xamne su su juroom ñaar lako fete ci mom juroom mom lolu du beut mo la koy won ay xam xam mo la koy won ak mo xamne lila xam xam di won beut man lako won te lila xam xam di won mo gëna leer mo gëna wër lu beut won Ahmad bin Dawud leen mo la do xama ay bo wax je xamna jeex na gis na ko way xawmako yom na am deg na ko way xawmako yob na am xamna ko bu xagam xamna ko jeen do gata mo ta xam xam am solo mo do ñaar nak biñu leer ci téré yi diko jang li xam xam la di amna bo xamne duñ ko yex ci téré te duñ ko jang ta bob nak mo fundi mo jur biñu yex duko jang bokku jur mo ndak da ñu tawana alhamdu lillahi bi katir ci waye bal anu nur ma dia bala ngay bind rek daam lu fanni ba nepp do ko bind te lo bind bindit baye nga lo bind xam xam ne su ko bind xam xam ci dënd goor ñala ne yéerib lo ci yéer sa xamoko da nga daw ci tinni ak yéerib lo ci yéer sa xamoko da nga daw ci tinni té li ci neent ci ko ci def té nital la koy xamal té bo gëgë nit ngay sétu wa kon dëgg dëgg nit ni ko man ta genn jégué waji rek mo wax nga dégg nga yéegi ci lo man ta bind nga jige waji mu wax nga deg te lolé nga deg ba dega ci lo xamne bo leen bind manoko bind te lolé ba bu seen mu gën la gëna leer gëna wër gëna dog na la xam yalla na xam xam bu dund du xam xam bu deer yéré bi li ci ne moy xam xam bu deer li nga ci yéré bu suwa mo ngi ci yéré arif nak lum la wax tay bu ay ko wax lo wutir lo tam ko da do dekk lum la wonte bo le mon lu gëna wax lu gën ko do dëgg ma ta xam xam lu dund la ba bu sa rek bo man gi neul bi ari ba bu sa mo gënë lu bi parce que xam xam mo mel non ma ta xam xam bo le moy dundal kum tab jo dund ga do ta di ko da ta ta do hayat al abadi dund ci sax ma ko ko lolu moy li ngeen jik mbolam yentii mom la doon joxagn bor yal yeb mom la doon joxagn parce sa waye ñuko yeg bari ñu tag bari waye ñu lako yalla bëgg ak sa nas la wax la yahlamum ak sa nas la yahlamum ak sa nas la yahlamum wax wu ne rek dafa dal lig bëna bari rek duñ ko xam duñ ko yex kon ku la ci tut la ñu doon waye seen tutu gogu nak ak sa waxtu wu nekk ñoy gëna waxtu woon nekk ñuy gën waaw tan fo rek kon goor ko ñëw ñu ngi yegg la ak ngeen mën ta nek waaw la mos na wax ne mu rëdde fu mu mëna nekk donte moom kenn képp fa ne na mel ni gënd rek waaw te noonu la war a mel na du tuuti kon aari du tuuti fu mu mëna ne donte moom rek ka fa ne tuutiwul ngi melni jant ci biir hakka ñom nek ngi melni njaacciar ci biir gumba melni kurisa ci biir ñox na amul dara arif non la mel ci biir jangal ñum ñe ko ko yegul ku ne hakka sa mo la ci mo yott ci ñeel ñen nak moko yegi bokku yi so da lo le nak kon ku yeg ne ya yott ci ñeel jaan ni ah su bo wana hakka sa xey ne ya li ndox bi mutu mutu man jaar man ci jëru waaye du yow yaa leen di xutti naa dedet wala na kon li nga jëg la dund bi nag mooy ci am solo alhamdulilah yéen a koy dund ndax ku yëg yàlla mën a ànd ak ñëpp ku yëg yàlla mën a jaxasu ñëpp parce que yow yaa leen war a jëg yaa leen war a jëggal yaa leen war a muñal xam nga sax doo toppante ak ñoom yaa leen war a jëggal noonu nag ku ko dundee ak ñu da nga mën a ku ne wala kon loolu lañ leen dénk te gis nañ ko ci taxawaay yi julit julit lay door taalibe taalibe lay door soo dee na kon
ci talib yi rek ci talib yi rek donte bokku len du ngeen ñep ko sa waye joxatul ak julit ni ndax julit nga donte bokku len li ngeen ñep joxatul ak talib yi ndax talib la nga yof nak yow sa yokoy feñe diko waxtane du ñak ñoñu ngay joxatul xam ño xam dañ la fekk ci la nga ndax ko ñam rek mom hakka sa ñu askul wala nak fedd gi nak mo tax man ko ñam wala lolu ñu ci sant bax ñu taxaway tax mu fekkon da ngeen fe nekkon beron sen bop daayira fi nekk murid fi nekk joxatul len kenn nit sen bop rek kon lu mel ni ngeen taxol tay doon ko meuna taxaw ndax sal bañ dajé won ñafa nekkon ñi talib bu ñu fa waye mu fekkon du qadim dafa joxatu ak ñom jeuflanté ak ñom jeuflanté bu rafet ko ron tay mbolo mom ñew fa du fa meuna ñew ko ron ñun ñaar ñu tan def rek ko wala ñun ñaar ko wala dañ wax kenn du ko deg li ñu wax kenn du ko gis waye jaxato nit ñi ba man leen invité dajale leen ñu jot leen kaddu gi nga xamne ak sa mom lañ bëggoon jot ñu dégg ko suba ak da day am solo lol waata nak lolu na ci gor gor ko talib mëna ñak mbokk talib ñam fa fekk rek bu mu ne xam ñalla talib ci tuba lañ ci talib ci tuba mbokk rek ñu dafa ci kat man bu la ci kenn jitu waaw bu dajé jang xudda and ci ak ñom buy joxe haddi yañ def ko ñu ak ñom dañ dugg na bokk ak ñom rek bo gënné ak sa doola té la ñom waaw da ko la jigeen waxtana mom li ngay wax ak ngay dund rek waaw ci masla rek ak sa tra bu yagge dana am ñu la fekk ci xam ñu bu moy da ñu la ko dañ ko lu ñu gorgul ci bax waaw ñu kon tan na ko wax dikke ci li fi to ñepp kenn ku def ba ñi xam ni la ñu ngi sapatu yo ndax xam nañ ko bis ne ñoru yagge dajé ak ñom la ak yagge taxo ñom la amna ko nekk ñu xam ko am ken xamu hmm ben kel bu ko xam hmm parce que du fekke ben jittay hmm sa di jaxal to kenn nga teju nekkam rek mom kenn ke nekk ci lam nekk rek woru islam da to ngi am solo lol hmm du ñu ay tubab ay julit lañ ay nit ñu lañ sun aada ba ak sun diina je bu dara tax ñu bayiko won ko gannaaw hmm jaru ko ndax dina rek la doon su boba tam lañ lu gën hadina waaw ko am lu gën hadina nak hakka da waroko sak ni li gën am mo gën adina am ci biiram waaw ndax tusul ni xam xam bi mo gën ay milliards waaw mo gën ay milliards ndax lutax suñ la joxon ne adina li ci biir lepp jël ko te ñak xam xam bi ñak adina li ci biir mo la gën ñak kon xam nga lu gën hadina ci biiram mo gën ko ay milliards kon nak lool kan diko sak ni té lula galankor ci guti ko ba topoto ko hakka sa jaruko mu ci bi li nga don bañ won gëna def mu ndax mu ci yalla kon nak sax lim ci yalla tu gorgol da ci la moy nango leggi da fagande ko da di bay kan nak nango leena leggi ci fa ndax yeen ci leggi jaamu yalla waaw leggi leen na dina waaw mu leggi leet na la ngam ci nga koy def waaw mu leggi leet dina la ngam ci nga koy def kuy liggéel yàlla nag la am ci yàlla nga koy def kooku muy liggéel yàlla kooku nag liggéem jàmm yàlla kon yenn yàlla yombalal leen li ngeen di xut waaw yenn yàlla yombalal leen li ngeen di xut xam mu barkeel ko lépp lu ngeen te bëgg a def def ko loolu ci liggéey def ko yàlla nga ko ci gam ko du dee seen fant may li wér may li fa du xaajo jaajëf Amin.